dikkati na réewum Sénégal day budul jaxannama paasam diggam ak jaxannama matul fukk bu 24 heures yéen kaay di waxee wàllu ger goo xam ne daanaka mi ngi tukkal réew mi l'enquête quotidien naan koon réew mi ay drame faatu yoo xam ne bu gën a métti sa morom nga ni bii mooy am ci réew mi vox populi naan xoolal ma jakartamaan bi rek dañu koo rend ci anam mu métti ca diwaanu Thiès l'enquête ne ko dikkal ci man maa mën maa ëpp doole suñuy ndaw nag waxtu woowu ñi ngi faatu ci anam mu métti ci waaxu réewum Sénégal tribune yéen kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mu naan xale yi kay dañuy daw suñu rakk yu jigéen yeeg yu góor yi suñu doom yi ma ni la dañuy daw métti di nga xam ne moo ne ci réew mi faatu nag gën a leen dund ci jaxannama gi nga xam ne moo am ci réew mi l'enquête naan koon ma ñëw Gueye ndax ñi ngi xam le ni ñetti téeméer ci doomu réewum Sénégal dañ doon daw métit gi di daw xiif gi di daw fitna gi di daw njàqare goo xam ne ñu ngi koy dund ci seen biir réew Sénégal far nag seen gaal daal di réer ci wax yi réew mi quotidien naan ko dee gouvernement gu Sénégal jaarale ko ci ministère des affaires étrangères bi Aïssata Tall Sall jiite ña ngay jël loxo teg ci sikkim mel ni nag ku def jaaxle naan lii fu mu xewee ndax nag Sénégal jot nañu xibaar ne téeméer ak juróom fukk ci sénégalais for nañ leen ci waaxu Maroc yi jamono ji ña nga dax la di xaar nag ñu daal di leen di seppi andi leen ci réew mi waaye lii ngeen di wax xale yii bàyyeekoo Kafountine réer Aïssata naan mësta am ndax yëguma ko libération yéene kaay mel ni ku naan konte ngaayam ci yëguma gi rek de ndax nag Kafountine ma ne la mbir ma am na fa ñett ci gaal la yoo xam ni dafa yeb ay sénégalais yeb ay guinéen yeb ñu bàyyeekoo Sierra Leone ak ñu bàyyeekoo Gambie naan kon soo bëggee dégg dëgg Aïssata lii moo am Malick Diouf mii nee na doomam wax na ak moom laataa muy jël gaal gi Marème Mbaye ne ma ne la suñu doom yi duñ leen joxoñ te duñ leen yedd ñañuy yedd kay mooy gouvernement gu Sénégal mi nga xam ne moo jël ay ndawam toroxal leen seen réew ba nuy gàddaay faatu nag dem ba gën a leen dund seen biir réew David Diatta maire bu Kafountine ne at wii daaw ma ni la lu toll ci fukk ak juróom ci ay doomu Sénégal di màngaankat fekk nañ leen ñu faatu ci waax yi ñoom ñëpp dañoo gas benn bàmmeel rek boole leen ca suul docteur Alioune Ba bu Greenpeace Afrique naan xibaar bii nga xam ni Greenpeace joxe na ko ma ni la moo am metti na waaye moo am critique yéen kaay naan man Greenpeace kay ma ngi cay gën a andi ay leeral nee na gaal gaa ngi bàyyeekoo Kafountine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin secours espagnol yi ñi ngi wër ngir wàllu xale yooyee gisuñu leen ba tey di doomu réew mi beneen kuréel bu nekk Espagne xam leen na it ne beneen gaal bu toll ci téeméer ak ñaar fukk ci doomu Sénégal it réer na Bougane Gueye Dany naan leen lii dara du ko dindi te dara du ko faxas ñetti téeméer ci sénégalais yi nga xam ne faatu nañu naqarloo na xol yi tàngal na xol yi waaye dara buñ demee ba dëkk ci réew moo xam ne dem faatu daf lay gënal toog ci réew moo mais dund ca problème am na géye nga naan yaakaar ñàkk na it ci réew mi ndax nag ñun réew mi ñu dëkk ci boppam ngir mu lekk day talal loxoom bitim réew ay ata ngi nii Sénégal leb ak ñaan la nekkee dara nag andiwuñu ko ci réew mi lu dul ndóol ñàkk goo xam ne lu ëpp juróom fukki ata ngi nii kenn teguñu ko ku dul suñuy système ku ñëw nag gën a yokku ndóol réewum Sénégal te ndóol gi xam ngeen lan moo ko waralam bëgg bitim réew di ñu jébbal ay ndimbal moo tax Sénégal woote ñàkk ba fa jaare fa ni wën na dara la ni la réew mi amuñu ko dara ñu jël suñuy am nag jébbal ko nasaraan gi Bougane Gueye Dany naan jug jot na ngir Sénégal moom boppam indépendance bañ doon wax 1960 ak tey mu am ci réew mi ñu taxale Sénégal ak ñi nga xam ne dañuy sàcc suñu am ñi nga xam ne dañuy muucu daanaka suñuy dereet Sénégal ak Afrique goo xam ne soxlawuñu tay la seeni doom ngir daal di ciy génn Bougane naan maa ngi jaare ñi seen doom faatu waaye di leen ñaax ci ñu soppi ndax buñ soppiwul système day daañu ko réccu l'indépendant yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany daal mer la xëyee ci suñuy doomu réew yi nga xam ne ña ngay faatu ci anam mu métti ca waaxe ca bitim réew le regard yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany nga naan ñàkk jubluwaay ñàkk yaakaar ci Sénégalu ëllëg moo tax suñu doom li dem tay la seen bakkan bitim réew Ousmane Sonko ci yéen kaay bi naan dara suñuy politique publique ñoo daal di échoué Sénégal yaakaar ga mu amoon daal di tas ndaw yi seen yaakaar ñoom mi daal di tas ñuy wuti yaakaar ga bitim réew te kenn teguñu ko Ousmane Sonko naan ku dul président Macky Sall ku ayam Sonko naan ku yeewu musul ci président Macky Sall te naan ndaw yi toog leen fii ci réew mi tekkee ci réew mi fekkee lépp ci réew mi Ousmane Sonko xam ni maar day taali le témoin yéene kaay naan kon bul ko wàññi Arona Dia Abdoulaye Daouda Diallo ak Farba Ngom kay ñii ñooy ay opposant yu Amadou Ba président Macky Sall jébbal Amadou Ba léngéey ak ñu faatu lan yemale turbine naan maan ay responsable ci biir parti bi ma ni la fi mu ne ngeen bu nañ ba dëgër ngir fas yéene dëkk président Macky Sall Mame Boye Diao moom nee na la président Macky Sall dogal du ko topp Mame Boye fas yéene nag sàllar ñikku ci kaw président Macky Sall di xam le ni nag candidat la l'évidence yéene kaay naan maan ministre Moustapha Diop moom xam le na ni candidat la daar te yéene kaay bi naan maan dawu ca làqu ca dafa taxaw ne nag ne candidat coalition Benno Bokk Yaakaar la yéene kaay bi naan maan ba patandoo ak président Macky Sall ba mu duggee ci politique ak tey ànd koog moom moo tax Moustapha Diop tey taxaw ne ma ni la moom it candidat la ngir wutu président Macky Sall ci boppuk réew mi Vox Populi naan maan candidature yu bari yi moo tax président Macky Sall benneen xeetu parrainage la indi ngir gaay yi nga xam ne dañoo bokk ak moom parti
te bëggu koo dëkk président Macky Sall naan leen xalaa mandir bàjjo fii moom du ngeen fi jaar fa yallaahu direct news naan man mbir yaa ngi bëgg metti nag diggante Benno Bokk Yaakaar Pastef ak parti démocratique sénégalais fi mu ne ci wër kan mooy doon seen candidat la ñu nekk ndax nag ku ci ne ci ñoom ci plan B nga daal di toll 2 minutes pour lire l'essentiel naan fanweer ak juróom benn ci candidat moo am ci réew mi ci élection présidentielle boo xam ne kenn la ñuy tabb ngeen xamee ko noonu le point yéene kaay naan maan waxtu woo marché zinc dafa tàkk ba mar day taali lu ëpp téeméer ci cantine daal di cay lakk-lakk gu metti ministre Abdou Karim Fofana dalal seen xel di leen xamle ni nguuru Sénégal dina leen jàppale waaye tam Promogem dina ko taxawal foofee ca Pikine tribune yéene kaay naan maan lu mu metti metti bu leen fàtte ni sunu ndaw day ñi ngi daw réewum Sénégal di daw xiif géeg mar gi di daw yaakaar gi tas bés bu yàlla sàkk di daw coono ñàkkum xëy yoo xam ne ndaw yaa ngi koy dund ci réew mi Sénégal gii la ay ndawam dee gënal leen toog ci réew mi di tumranke Sénégal gii la ay ndawam dee gënal leen toog di gestu ndey ak baay di faatoog xiif Sénégal gii la ay ndawam dee gënal ko di dundeeg yaakaar bu tas l'évidence yéene kaay naan konte Sénégal gii dey teg nañ fi FONGIP Sénégal gii teg nañ fi ANPEJ Sénégal gii teg nañ fi DER lii lépp nag ngir ñu jàppale ndaw yi waaye tam jàppale soxna yi ngir seen ëllëg ñoŋ Bougane Gueye Dany naan kon terewul Sénégal gii fii la sunu rakk yu ndaw yeeg yu jigéen yi di dawee xiif ak mar ak tumranke di faatu ci waaxu ñeneen ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm